Salam alaikum wa jawa mané dañuy digité sunu parti gay cet village ak imam famo sen djey di imam ratib dekk bi ayet association élève étudiant de jawar ñu fassiyene jallale quelques messages concernant ces activités le lendemain de la tawaski ñu fassiyene def sessel andé ci ak le mouvement 3F pour contribuer ci développement de dekk bi 3e jour tawaski ñu fassiyene def waxtan conférencier ki nga fassiyene waxtane moy monsieur Talib Nyang parrain bi di monsieur Fally Wade ak ay intervenants biir waxtan bi comme ko sunal na oustaz Ahmed Fall Seck ak quelques intervenants inshallah ak 4e jour tawaski ñu fassiyene def concert ki nga fassiyene def moy El Norini ak ay artistes invités yépp ñi ngi ñëw wo ci bus bob ngeen ñëw soutenir sen étudiants inshallah awa dekk bi ñu ngi di wo ci activité yépp ngeen ñëw japp ci surtout cette thérapie nak ku ñu xamna ni ci ñu tawaské bu ci LS dekk bi day bari xawtilin tuti ñu ngi di wo ngeen ñëw japp ci ndax dekk ci dekk mom défar dekk bi gi gan yaakar na ñu ngi di wo bu baax bu baax ñu ñëw japp ci One love, walu yeah. One heart, walu yeah. Walu jiri, walu taka, walu yeah. Bolo don ben. Mane mo ni communique kan. Dañay fenn nga lan wax radi. Du sa xol amu togay tay. Ana la wono la. Mo nday photo nga yoru xass. Ana xass nga yoru. Sa bi yoru ma xass. Mo photo wayo. Je suis un peu plus de temps. Je suis un téléphone.
guddi ki rek del model ba ni ko buñ mo bax mon ngay soy nangam nang way soy mo portable ba mom mo portable bu ni tias moram bus moram ni tak bobu la ko ci 1000 sap bobu la ko ci 1000 sap seur bobu rek la ko ci 1000 sap nak pour le développement de Diawar et pour une langue meilleure de notre chère ville.